jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. Amina bu Sonko nekk parti bi nga xam ne Pastef les Patriotes wala ex Pastef les Patriotes bokk JPS bu Aoukam Amina nuyu nañ la ci Buzz Actu 221. waaw maa ngi leen di fay bu baax di nuyu sama coordonnateur Dramé maa ngi leen di nuyu bu baax. macha allah am na solo Amina dañuy gis ni saa su nekk bëri na ci ndaw Pastef koo jox mun la Amina bu Sonko Muna bu Sonko la tigresse bu Sonko yooyu lan la ba tax ngeen dàkkantale seen bopp Sonko. waaw Sonko dafa nekk koo xam te ne mooy suñu njiit jiite ñu mu nekk royukaay. tey bu ñuy toog tey bañ naan Amina bu Sonko jël suñu sant yi peut-être teg ko de côté di ko topp parce que am na foo xamante ne ni foofu la ñuy yóbbu loolu moo tax ñun ñëpp ñu jël suñuy tur yi di ko dàkkantale Sonko bi mu doon lu ñu neex nag. mu doon lu ñu neex lool waaye dañu gis ni ba léegi boo xoolee comme tarixe yi dañuy am ay daayira ñu gis ni Pastef daf mel noonu la mel ci JPS bi nga wax sànq tey ji JPS lan mooy rôle am doot na fii ci Aoukam. waa JPS luy rôle am si combat bi dafa bëri parce que base bi yëpp JPS yi la. loolu moo tax ku si nekk tey ñu jox la quartier bu nekk ñu commune bu nekk ñu jox la liggéey. ñu jiital si ay mag kilifa yoo xamante ne ni tey comme suñu coordonnateurs yi ñu jiite ñu xam ne lépp lu xew ñoom ñoo ñuy jiital ñuy def liggéey bu am solo ci combat bi. parce que JPS yi dafa am lu muy doole ci biir combat bi parce que sans JPS yi projet bi mënul dem parce que ku si nekk tey dara bu xewee da ngay génnee sa JPS ñu nekk ci mbedd bi def liggéey comme parrainage yi rek liggéey bu ñu doon def ci JPS yi yëpp mu nekk lu rafet moo tax nag JPS yi dafa am doole bu baax ci combat bi. moo tax JPS dafa am doole bu baax ci combat bi tey ji gis nañu campagne bi ñu jëm ndaw yi génn nañ ci prison bi wala lu ci ëpp ñu nekkoon ay détenu politique comme ni ngeen ko daan waxee. waaw ba nga gisee ñu génn ban réaction nga am. kontaan dama kontaan bu baax ndax fee ñun ñëpp amoon nañ fa place jombuloon kenn kon ñi fa génn nii tey man dama ni sax ñooy jàmbaar yi man ñun ñii nekk fii si biti tey ay jàmbaar lañ mais dafa des parce que ñii ñu jël yóbbu leen fee ñu tooñ leen ñii ay xale ndaw yoo xamante ne ni peut-être tey seen avenir tey mënoon temps bu ñu fa def mënoon nañu am leneen lu ñu liggéey lu ñu mën a avancer yegg ñenn ñi yeggali seen jàng ñu tooñ leen jël leen yóbbu leen ci rëbës bee parce que manifestation nekk na loo xamante ne nii dafa nekk lu war ci biir si réew bu ñu ko accordé dañuy manifester ci jàmm ñu ñibbi mosuñoo déborder heure bu ñu jox heure boobu lay yem ñu ñibbi mais lan moo tax xale bu ñu waxee dañuy wàcc manifester rek ñu naan yéen a ngi génn Ousmane Sonko mooy génnee ndaw ñu ñun Ousmane Sonko dafa am lum ñu won wax ñu dégg mu jëf ñu gis kon tey ñun bu ñu ko bëggee ba mu jaral ñu lu ne ñenn ñi ñàkk seen liggéey ñii di tëj seen place yi topp Ousmane Sonko noonu du hasard parce que ñun yàgg nañoo nekk ay jeunes te mosuñoo dugg ci politique bu ñu xamee lan mooy politique di wàcc terrain yàlla jëm Ousmane Sonko moo tax parce que moom moo ñu convaincre moom moo ñu xamal lan mooy politique ñii nag nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaso bi ba génn tey la ñu gën a am courage nekkaat ci combat bi kon combat bi du projet bi du caaxaan képp ku ci amoon loo xamante ne ni muy laago wala dara nga mu dal la ci ndogal ci combat bi da ngay génn da nga siy jóge gën a farluwaat ci combat bi parce que projet bi moo yaatu lu muy wax à chaque fois projet bi lu koy doxal dafa yaatu kon nañ ci xajal ñëpp bokk ci te képp ku war a ñëw tamit ubbil nañ leen suñuy bunt. tey ji JPS bokkam wala JPS yëpp ban liggéey ngeen gis moo leen di xaar tey ci ndaw yi nga xam ne génn nañ ci prison. waa ndaw yu ñuy xaar lu ñuy xaar tey si ndaw yi nga xamante ne génn nañ ci prison bi bari na parce que prison bi ñu fa génn da nga leen di xool xam ne ni
peut-être dund nañ fa lu metti daal. danga koy natt sa bopp rek ba bu ñu la jëloon yóbbu la fa. lu ñu leen di wax rek ñu jàppaat combat bi te xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ne si GPS yi ñun ak suñuy coordonnateur ñu ànd di liggéeyal Ousmane Sonko di liggéeyal projet boobu ba tey ñu ngi seen ginnaaw bu baax te xam ne ni nañu xam ne ni combat bi lu leen fa dugal du caaxaan te combat bi Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo ñu jiital ñu fonk ko lool bëgg ko lool moom am na fu mu ñu teg te man xam naa ne am na fu mu teg ñi nga xamante ne ñoo dugg ci kaso bi ba génn xam naa ne am na fu mu leen teg te bu génnee xam naa dina si jël ay responsabilité ñun itam dinañ si jël suñu responsabilité. bu génnee dinañ ci jël seen responsabilité tey ji génn Ousmane Sonko lan la nar def ci yéen rawat na Diomaye Faye. mbégte bu mag loolu moom mbégte da nga koy xalaat sa karaw yaram bi di taxaw parce que yaa nga imaginer nan la war a demee ak yow nan nga ko war a dundee man mbégte boobu mënuma ko natt quoi man mënuma ko natt daal sincèrement. mënu ko natt daal comme jàpp ngeen daal mbégte bu am doole lay doon. mbégte bu am doole lay doon. ndax yéen ngi préparé bu baax lii di campagne électorale. waaw ñu ngi koy préparé di wax aussi leader yi nga xamante ne ñoom la fi Ousmane Sonko bàyyi ñuy doxal projet bi ànd ak ñun ñuy doxal projet bi ñu ñuy bàyyi xel parce que dañuy nekk ay jigéen fu ñu woo dañuy déplacé wu dem bàyyi suñuy liggéey ñenn ñi bàyyi seen jëkkër yi ñenn ñi bàyyi seen doom yi guddee àll teel a dem war a ñibbisi parfois dañuy dox ba bëgg a dee te ñun ay jigéen lañu te ñoom bu ñu paree dañuy yëg seeni oto dem kon nañu gëstuwaat ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ay jigéen foo tourné gis ñu ñàkkal nañ ñu fayda traité nañu façon non bu nekk te teewul ñun projet bi moo ñu tax a jóg ñun Ousmane Sonko moo ñu tax a jóg leader yi nañ ñu gëstu tuuti te xam ne ñun nii li ñu nekkee ni du ñàkk fayda de bala ñoo xam du ñàkk fayda ñu gunge Ousmane Sonko biir palais ba dañuy reculer waat nekkaat suñu bopp mais instant bi projet bi dafa am lu mu laaj te lu mu laaj loolu si loolu lañ nekk nañu gëstuwaat bu baax waaye ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk seen ginnaaw parfois da ngay nekk ànd ak leader ñu dóor leen ay grenade ku nekk taal sa oto dem loolu dafa ñaaw parfois nit ñuy gëstu tuuti xam ne ñun ay jigéen lañu mënoon nañu wàcc bañ a wàcc ci terrain te ñun sans ñoom comme projet bi mënul dem parce que lu tax ñu am yenn visibilité yi ku nekk naan pro ay nitam ñun la ñun ñooy sacrifier suñu bopp paas nañoo paas boo bëgg a dee fi mu toll la nga daan dencatoo ko yaa ngi jël sa doole sa kàttan sa alal di def si combat bi kon ñun ñàkk ñu fayda loolu li ngay dépenser si combat bi mu jaral la ko loo def sa bopp nga dem mais dafa am lu ñu projet bi jaral te si loolu lañ nekk nañ ñuy gëstu tuuti man daal loolu laa leen te campagne yi di ñëw nañ ñu jox oto ñun waaw nañ ñu jox oto waa mouvement les influenceurs def nañu lu garaaw ci combat bi ku si nekk nag am nga sa GPS mais dañoo créer suñu mouvement les influenceurs bu dëgër te dañoo bëgg ñu reconnaître ñu dañ ñoo war a reconnaître man daal loolu laa bëgg ñu sóoraale ñu bu baax ci campagne yi oto bi moom duñu nekk ñoom ñu yëg seen oto yi ñun ñu ne si mbedd yi di dox dafa métti nañu sóoraale si loolu surtout am na solo bu baax a baax sant ak ngërëm ñeel na la Amina bu Sonko GPS bu Aoukam ñu ngi lay sant bu baax a baax fi nga xam moo di Buzz Actu 221 waaw maa ngi leen di fay bu baax